noni second group o yo wat prepare after nene rek second group o arat before kelifa mo argo halgo ha second group mo yo no bat prepare koy mabbe program mo mbata mo bat prepare koy mabbe bismillah nene assalamu alaikum tar nene wi assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mangi nuyu wa tangoro baye o wi musulmi na dongoro nabe fof di wad di len wax ni am intante ak mbekte go wi o wi bon mo fe tare mabe no fewi way man lima jaha wa dongoro ba o wi ko ko jangi mo e dongoro nabe genen ku nekut sen bos ku fi amu jabar tax ni ngeen di gene o wi goddo mo nganta ma mo ala do debbo nako war yen do ni pontir sen ndax ko lum am jabar fi mo tax yen yeb ngeen gene
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماغي نيو وا دونغورو با ييب لورد مير طالب احمد بن سودا اوي مسلمين دونغورو نابي فوف دوري نيو بي سي امام بي اك الكالي دكا بي اوي ما فودو رسال ميلاندو جوم ساري امام di gërëm suñu yaay suñu papa yi kilifa yu fi nekk yépp di leen sant oy musulmina mabira ben babira ben kilifa bi moñ bëdo fof di nuyu yout ci dongoro ba parce que ñoma invite fi ma di gërëm sama yu ci ni dongoro ba yi parce que débé nga di mo do ande tay ñi ngi and ak delegation bu tagu oy hebe gardi e delegation ndari la ñi ngi and ak regional coordinator hina marong oy ibe ngardi regional coordinator bi do hina ma hina wona sa baba ñepp tajul la oy hina imo ngal la inde bon dia ñi ngi and ak regional secretary al mahmoud diba oy ibe ngardi regional secretary al mahmoud diba ñi ngi and ak mc cham junior oy ibe ngardi mc cham junior ñi ngi and ak nene frida gomez oy ibe ngardi nene gomez ñi and ak oncle sana fadera oy ibe ngardi oncle sana fadera UDP media and communication tombong seydi oy UDP media claro de collectivaro di tombong seydi ñi and ak councilor jero seydi kan oy ibe ngardi councilor jero seydi kan ma ngi and ak suma harit omar ba oy ibe omar de wajira ma ko bide omar ba omar ba moma connect ci fulay yep oy omar ba mo wadi moy fulbe be fof der gambia mom mo nek asma onkuli jabar salimatu jaba oy de ba woni kamera o de ma ko mo salimatu jalo salimatu jalo ben souda sama jabar oy salimatu jalo ben souda de ma ko mo bu gon na fi ñew wonde dafa am ay gan oy mo fonno do ar ko mo hebi hobbe mine mu ngi len di nuyu di len santa di len gërem oy mo mo salmine mo mo jaar na mo yeta amna ne sikki suma boroy la ñew kon tay di ngeen ma topato oy mo andi bo galle israël ma ko arende en hande o topite tay dem ko ci cultural program bi oy de ngari tawe ko cultural program o hande lu nga xamne dafa promote di fulani culture oy bu nganna ma dum beyda bantare fulbe dem o dega ñi ngi promote fulani culture rek nga xamne ñi ngi promote gambian culture oy dama la ñi mbara promote fulbe be ñi mbara promote gambia kon fason geu bi kontan nañ ci trop oy ne ndedo mo do jota ay moy welti na ben wona sera kon na bi moy jël ben ma ñew dongoro ba oy bu nga woni first time wala il y a quoi yo dongoro la lu ma fi gis fess na suma bot kontan na ko oy ko yi bo do lu me bin ma ben ma ko le fi wona sa welti inshallah nañ kontiné di ñew benen yoon ak benen yoon ak benen yoon sel jël ni nga ba benga sa benga sa da pare nay tay suñ lamul bes benen yoon ñu reel fi ñu fanan fi suma ñu ewu ñu ñu oy ko tinda ben waté argument ko do gon nga o ñala do o wala do yout si won nañ ñu sel football film bi o yout si di ko lu mom football film an inshallah nañ jappale gaay ñu liggéey ci walu football oy be na nga ben fi liggéey sel football bu nga nay tam liggéey sel jigéen yi o wi si nga nay sel robe ro bes buñ am jot ñu ñoo fekko ñu combo KMC oy rewu be kalam la ko dañ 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 KMC ñu tam ñu waxtaan ak gaay oy debe le mbatti ay maabe ñu xam gaay be nga nda be da nga is elek ñu mëna rañé wax oy bibi bi mbawon hetunir ñun politique buñ dee def oy dee politique moy mbatta mo oy politique UDP oy politique UDP moy politique anda oy politique ko jaadu jaadu yaadu ko moy anda ci dega oy jaadu le gonga luñ mun ñu wax leen ko oy ko le maye ko ne kan la mun yeen tam lo leen soxla ngeen wañu ko oy on la ko jidde ko kan la nga wante mukk ñu na hante oy ko do hay wota wara jëna di leen ñun duñ nax kenn pour am sa carte oy de jëy la hay ko topul be ke ba carte maade duñ nax kenn pour nga and ak ñun elek ñu faté la oy be nga jari la hay ko do bibi be nga jidde ñun ko and ak rek oy de be tan moy jari dañu and ak ci dëna oy jari na ko ñu jappalante na ngol ni leen mu nekk and ak be faaw oy jari kon te wa to woro ba ñu jappalan le oy de hande do woro ba be nangum ne man sen dom la oy de ono de ko sen dom la ko ko la men sen jeker la ko gendi la men jappalan oy de won nangum men man inshallah du yaaga ñu ñewat fi oy si allah de man koy da be ngasse do di len yegal tam ne oy be len ko la wondi nam election bu romali ma gagne oy election ñewlu mo lo ko de ko gagne celebration
I'm gonna go get a man.